ay ca mbokk yi seetaan seen course ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci seen site internet bu mag bi nga xamante ni moom la ñuy wax seen course nag suñ ko dee wax wàllum course hippique moo tax waaye rawatina lépp loo xamante ni lu jëm la ci wàllum fas rek seen course mu ngi si biir seen course nag tey dafa jël ay dalam ñëw ba fii nga xamante ni mooy hôtel Ngor Diarama tey jii fekkee si première réunion wala deuxième réunion boo CNG course hippique bi nga xamante ni nag premier ministre Amadou Ba moo ko signé fal ko ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ñoo nekk ay membre ci CNG course hippique bi ki nga xamante nag mooy Omar Bawo moo assumé intérim bi ci président Cheikh Tidiane ginnaaw bi mu wéradee ñu di ko ñaan yàlla fëgg boppam yàlla wéral ko yàlla indiwaat ko ci kanam course yi ndaxte wax dëgg yàlla jàmbaar la liggéeykat la te def na lu la ci course kooku nag suñu bàyyi boobu dañ koy ñaan yàlla fëgg boppam yàlla indiwaat ko ci suñu kanam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye tey nag le première réunion bi gars yi ñu ngi ci biir ñu ngi def réunion bu ñu paree incha allah dañ leen defal ay TV xool ba xam tey lanu nar a indi ci saison 2023 2024 nga xamante ni ñoom yaakaar naa dégg naa ci yooyu bay ñu ngi préparé pour tijji saison bi le 24 bi loolu nag dina leer léegi nii ci kanam dañuy àndandoog Babacar Mar àndandoog seen course ñu dugg si biir suñu paree réunion bi def lañ ay TV wala leen lan moo tukkee tey ci réunion bi nga xamante ni mooy deuxième réunion bu comité national de gestion des courses hippiques bu Sénégal ginnaaw bi ñu leen falee ci arrêté bu bees bi nga xamante ni 3 mois la xaw ma 2 mois war a jeex le 31 décembre bii ñu jëm waaye ñoom fas yéene dawal le 24 ak le 30 bi loolu nag léegi-léegi lay leer ci seen biir émission seen course ak seen mbokk seen xam Mbaye Pekh ak Babacar Mar ñu dem def ay TV ngeen xam lan moo tukkee ci réunion boobu nga xamante ni ñu ngi koy def léegi-léegi nii. ayca jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi taxaw ak nag CNG course hippique bu ñu ko waxee nag CNG course hippique bu bees bi nga xamante ni arrêté bu bees moo leen fal bu jógee ci premier ministre mu nekk arrêté boo xam si na yaakaar naa tey la seen première réunion wala deuxième réunion su ma juumul ñu waaj a jublu nag ci saison course hippique 2023 2022 ñu taxaw ak nag ki nga xamante ni moo yor wàllum communication bi nekk Moustapha Bawo Moustapha ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay ma Diop maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp. di nuyu membre comité bi yëpp tey moo doon suñu ñaareelu réunion tey nag bi ñu réunion ba pare li ñu fi tënk lu gàtt la mooy ubbi saison course hippique 2023-2024 ñu fas yéene dawal dimanche 24 décembre hippodrome Ndiaw Macodou Diop bu Thiès ci la ñuy loolu mooy suñu objectif premier. Donc ci la ñuy dox à partir de demain li ñu war lépp danañ ko def ba nga xam ne bii bu le 24 fas yëpp daje Thiès ñu tàmbali saison bi ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin. bu la ñuy dugg ci saison boobu dafa am benn polémique boo xam ne dafa am ci arrêté bi nga xamante ni moo leen fal ba arrêté bi génne ñu bari dañ ñu wax ni arrêté bi faux la nekkul loo xamante ni lu baax la avant ñuy dugg ci course bi. nan ngeen jàngatee wax jooju nga xamante ni na koy dégg te mu nekk arrêté boo xam si dafa jógee ci kilifa gi nekk premier ministre yéen ñi nga xamante ni yéen la ñu fal ci arrêté boobu nan ngeen jàngate jooju wax. bon man loolu du ma ci sax polémique parce que nekk fii di ngat signature premier ministre c'est manquer de respect à cette autorité là kon man loolu du ma ci tontu kenn ñi nga xam ne ñi nag. ku nekk am nga droit ne lii du arrêté boo xam ne bi ci premier ministre la jóge mais ñun ñi mu fal xam nañ ne moo ko def te duñ ci tontu. mais am na ay membres yoo xam si ne fal nañ leen te ñoo waroon a nekk ci bureau bi te gisuñu leen tey tamit ci réunion bi lu ko waral. mais xam nga bureau boo xam ne bii fal nañ ko am na ñoo xam ne ñi xëy na bureau bi ni mu tëddee neexu leen kon ñoom aussi am nañu droit bañ a ñëw. fii ku fi xam nga comité bi ku ci nekk da nga am sa responsabilité personnelle avant ñuy wax une responsabilité collective responsabilité personnelle boobu nag mooy may ku nekk droit assister ou ne pas assister à une réunion xam nga man tey mënuma tontu ci ki nga xam ne ki ñëwul ci réunion bi li tax ñëwul ci réunion bi moom rek moo ko xam. Et je pense qu'il faut vous adresser à ces gens-là qui ne sont pas là pour leur demander lu tax ñëwuñu ci réunion bi ñun ñi ngi fii te yaakaar na ne ñun ñi fi nekk liñ ñu dénk mate nañ ko te fi ñu bëgg a dem xam nañ ko te danañ fa yegg incha allahu rabbi.
kon daal su ma juumul ci say kaddu dimanche incha allah le 24 décembre di ngeen dawal seen première journée saison 2021 2023 2024. incha allahu rabi dinañ dawal suñu première journée saison 2023 2024 journée boo xam ne bii moom la ñuy jagleel Papa Alassane Diop comme niñ ko daan defee at mu nekk kon loolu lu ñu acté la ba pare yaakaar naa ne bu dimanche bu ngeen ñëwee ci course bi di ngeen xam ne li ñuy wax danañ ko jëfee incha allahu rabi. avant dawal bi est-ce que fas yi fay nañ leen grand prix chef d'état bi ñu passé ba pare. fayeguñu leen mais am naa yaakaar ne dinañ leen fay ci semaine bi ndax yaakaar naa ne am na bataaxal bu ñu jot ñoom ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo war a fay te bataaxal boobu daf leen di tënk pour ñu fay ndax il faut que ñu fay fas yi Alphonse aussi il faut que mu génne classification bi fii ak dimanche pour que dimanche bu jotee ñu mën a dawal suñu course ñëpp ñëw ñu ànd foo ak ree te man damay lancer invite parce que comité bi comité bu ndaw la ñun ñi moom fas yi bariwuñu kon ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp ñun ñëpp dañu fi nekk pour fo kenn nekku fi pour xeex kenn nekku fi pour xuloo yaakaar naa ne ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp dimanche ñëpp dañoo war a bokk ñëw ñu ànd liggéey ubbi course yi ci jàmm ak salaam continuer joxante loxo fo ba nga xam ne bii fa ñu jëm ñun ñëpp dañ ci bëgg. am na benn question boo xam si tamit su fekkee permettre nga bëgg naa ko laaj ci affaire dopage bi nga xamante ni amoon na ci grand prix chef d'état bi nga xamante ni moom la ñu génn bërki démb xaw ma démb verdict bi daanu na jox ki nga xamante ni mooy borom fas bi propriétaire bi di Omar Bawa Junior jox ko verdict loolu tamit lan nga nu ci mën a leeral en tant que membre CNG course hippique. waaw xam nga bataaxal bi moom dafa leer nañ ñi nga xam ne ñi ñoom ñoo doon topp kii nga xam ne dañ koo tuumaaloon ne fasam dañ koo doppe ñoom ci seen bopp ñoo jël lépp teg ko ci suuf parce que xam nañ ne mënuñ cee am ndam ndax course Sénégal amu fi enjeu boo xam ne bii nit ñi dañuy doppe benn fas dopage boobu yaakaar naa ne kabaal la woon rek boo xam ne bii dañoo bëggoon a tuumaal nit ki ñu bëggoon tuumaal nag yàlla setal na ko te yàlla ku mu setal nga set wecc tey jii bind nañu bataaxal ne loolu yëpp teg nañ ko ci suuf nañu fay fas yi. le président CNG course hippique est-ce que yéen a ngi déggoon ak moom yéen a ngi dégganteeg moom ci lii nga xamante ni moom ngeen fas yéene def. déggante wuñu ak moom waaye danañ ko yëgal ndax président bu fekkee ne dafa empêché premier vice président moom mooy assurer intérim bi de fait te premier vice président dana jokkoo ak président dana ko bind wala dana ko woo téléphone wala dana ko seeti pour ñu tàbbi ci suñu saison tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. saison bi lan la amateurs yi mën a xaar dimanche incha allah. ben xanaa fas yi parce que yaakaar naa ne fas yi pare nañu ñëpp yàkkamti nañu namm nañu course donc bu dimanche incha allah boo ñëwee Thiès di nga fa gis course bu neex incha allahu rabbi. ay ci jërë ngeen jëf mbokk yi gis ngeen dégg ngeen ki nga xamante ni moo yore wàllum communication vice président chargé de communication moom Moustapha Bao yaakaar naa Moustapha Bao kenn dutu ko présenté ci wàllum course hippique gis ngeen kàddu yu nga am solo yi nga xamante ni moom la wax maanaam dëggal nañu kon li ma doon junj sànq ci plateau début bi maanaam mooy saison course hippique 2023 2024 dinañ ko ubbi incha allah le 24 décembre fële sa hippodrome El Hadj Omar Diop bu Thiès kaay kon turfis yi waaj leen yéen ñi nga xamante ne fas leen ñor course moo leen ñor waaj leen li ñëpp doon jeexe jaaxa tey jii CNG course hippique d'accord nañ ko nangu nañ ko ni carrément dañu ubbi saison bi le 24 décembre loolu nag ëlëmoon na bopp yu bari ndaxte kenn ku ne xam na ni suñ jógee ci décembre bi rek ñu ngi jëm ci janvier la coupe d'Afrique bi buñ jógee ci coupe d'Afrique février la élection yi ñëpp doon wax naan course est-ce que dina tijji est-ce que duñu bàyyi ba février après élection yi jàll ñu doog a tijji course yi waaye loolu nag tey jeex na ci boppu amateurs yi jeex na ci boppu turfis yi yéen turfis yëpp le 24 décembre incha allah la ñu tijji saison
ubbite gi incha allah dina yomb bu fekkee ay homme de parole ñoo fi nekk ay homme d' engagement ñoo fi nekk ku ci mel ni Omar Ba Jeune ku ci mel ni maître Souleymane Diagne ku ci mel ni Hadj Pam Ndiaye Mbaye Anta ay homme d' engagement yoo xam si ne ñoom lépp luñ taxaw ni dañ ko def rek yaakaar naa loolu dinañ ci xar seen tànk tubéy te taxaw nañ ni carrément ñoom den ubbi saison bi le 24 décembre kon incha allah ñu ngi jox di ñëpp di daje le 24 décembre loolu nag moo taxoon tey seen course sol ay dàllam ñëw ba fii ngir lépp loo xam si ni yéen ñi nga xamante ni yéen ay téléspectateurs yi wala yéen ñi nga xamante ni turfis yi wala yéen ñi nga xamante ni amateurs yi lépp loo leen bëgg suba ngoon rek seen course da ciy dox ngir jàppale leen ci ngir taxaw leen ci loolu nag moo tax tey ñu indi leen ITV yu am solo yi te yaakaar naa kontaan ngeen ci ñuy gërëm bu baax a baax nag Lonase ki nga xamante ni nag mooy Dora Baldé suñu partenariat ak yow seen course mi ngi waaj partenariat bu rëy ak Lonase loolu nag yàlla na ko yàlla sottal ak jàmm ren incha allah seen course dina ànd ak AIBD Ablaye Dieye directeur AIBD AIBD day ñëw Lonase day ñëw ñu ànd ak ñoom dugg ci biir course yi génne leen lépp loo xam si am na ci course yi di leen defal chaque dimanche direct loolu nag seen course lay amee ak seen bokk seen xam Mbay Peex ak Babacar Mar ñaar ñooñu nga xamante ni ñooy ñaari doomu penn nar yi ñaar ñooñu nga xamante ni ñoo créé seen course ngir leeral lépp loo xam si lu am ci course yi pigi la rawatina nag wàllum rawante bi wàllum rawante yi lépp loo xam fas bu génnee gënam sax Babacar Mal dina leen ko génne ci seen course ku ci raw dina leer dara dootuñu ko jeexi jaaxa ndaxte seen course yi pig ñëw na seen course yéen a ko moom yéen téléspectateurs yi waaye rawatina yéen parfumeur jockey entraîneur waaye rawatina turfis nag yéen moom seen course kon seen course ngoog édition ci saison 2023 2024 ak seen course dara du yomb lépp la lay leeral ayca